sama ndey arrière ak moom moo waay ay waay adi ko ba tra kayo may boy moo di ayo waa korite ren gi dara war de dana yéeme kay kon de tuuri ba amagum naa ñetti kiloy pomme de terre ak liibarum soble de ndaw na rago man de yaa ma tane man de donte te nag gis nga commissaire day fonto nit ñi de commissaire soof naa salaire yu ba daa war a génn daa war a génn ah oui doo dem kaas ay borom kan yow ñu dàq ma kaasa léew yàlla tere waaw man toujours man maa kaas rek yow dag may dem di wax waaw waaye nag man dama dul kaas commissaire fii kaas arrêté l'auto bi ci taxaw sa droite na le fële dama na le ay ca xool ko téléphone bi ci téléphone teggil sa téléphone bi ci balaa tax ni teggil sa téléphone waaye yow qu'est-ce que ah yow da ngaa yebaat nan ngay dawale woote yor portable waaw mais loolu du yoon moom. fayal oto bi ba pare. ok di buy téléphone jëru volant. non yow noppi rek. ok fay naa oto bi. ba pare oto bi amul plaque na jox papier oto bi. waaw. permis de conduire, carte grise, assurance, vignette, visite technique, extrait de non yor naa papier oto papier bi yëpp mën na. masque, triangle, clair, roux, lépp génn. ay ci oto bi amul plaque ah. waaw. am na plaque am na kayit yëpp lépp mën na. loolu xam na loolu wala mu xam naa ko de daa defee fi mu ne xamul nu ko. waaw création mooy jili. jël création mooy ñëw kat mooy ñëw kat daa defee ne xamuñu ko. ba tax ñawal gaa yëpp ko fi sol ñaw bu baax moo koy ñaw yëpp moo koy ñaw. nga ni ma la ma ca gërëm metti yow. waaw. jiilu tax doon ñëwal. waaw mais dana leen ñëwal mais xam nga lu xew. dañ ne Korité danañ war a pare ñëw yi defar ko ba mu baax harmoniser defar per def lépp envoyé leen CP yi kon nag seet leen ci client yi ngeen baal ma def. xam nga xoolal man yow ko ci xool nga ci ñun. waaw kay. ñun ñu xool ca ki nga xool nga ci ñun. waaw mais xool ci client yi ñun ñoo ngi di taxaw ci tali ba naan soxna yi solunu doom yi solunu ñun solunu yéen ba pare naan maa xool ñu naan waaw mais léegi am naa benn idée. waaw comme yow man léegi par exemple sama kër yëpp man na. waaw da nga ma jàppee dawal di téléphone au volant loolu infraction la d'accord naa. waaw mais léegi xam nga Gasner ak Ganila instant yi moo kii. waaw léegi dama leen bëgg a yóot ci Ganila ak Gasner léegi loo xam ci loolu loo xalaat waxtaan leen benn gramme Gasner ki Ganila. te dégg naa yaa dàq tardel ñëw fii. waaw loolu dëgg la loolu moom dëgg la mais maa ngi jéglu baax a baax tardel ñëw bi problème boobu am na mais ñi ngi def benn solution pour résoudre problème bi parce que am na benn projet bu ñu am projet bi ci 2015 bi bu commencé fépp waaye nekk ci àdduna bi per boo commandé ñëw une semaine après foo mën a nekk am na ñuy liggéeyal benn service boo xam ne foo mën a nekk ñëw ba dana ñëw ba sa kër ñu la sa ñëw a ngi nii quoi te d'ici 1 an problème boobu dootu amati tardel ñëw dootu amati tardel ñëw jeex na fi waaye ak weeru koor ak kii xale yu jigéen ni nga leen di natte. waaw surtout ba ngeen nekk tour de fesse. waaw ak poitrine. waaw mais poitrine xam nga li may wax. non tour de fesse poitrine mais lan moo tax yéen tour de fesse ak poitrine moo ñu intéressé. looloo gën a sensible. non mais jigéen daa war di natt jigéen góor ñi di natt góor ñi. waaw mais pourtant idée boobu am naa parce que man. ñi ma xam man boo xoolee ñun famille bi ñu nekk ay sëriñ lañ man du ma nuyu jigéen sax d'abord. yow doo nuyu jigéen ji. non du ma nuyu jigéen. ak xale jigéen ñi la dare. non du ma nuyu jigéen parce que gis nga. médecin ak styliste ñoo yem. jigéen deful benn effet ci ñoom quoi parce que. dañ ko tàmm. ba nga xam ne bu ñu koy natt franchement du ñu def benn effet quoi du ñu def dara parce que ñun bu ñu tiimee poitrine. waaw wala comme li ngay wax noonu suuf. suñu xel xamante ne fes la fes. waaw bool la du ko tudd. non duñ ko tudd parce que ñun dañoo yar moo tax ma koy suturaal parce que wax dañ ko war a woddu xam nga suñu xel ci la lay nekk. ci lan coupe bañ war a def. ak ban design lañ war a def. ak yan couleur lañ war a créer pour affaire harmonie. donc booy xool loolu yow sa xel du nekk ci yow. comme li ngay wax. looloo nit ji li création yi. waaw mais loolu mooy ji création bi. mën naa créer sax tey baas boo xam ne mbaam mën na koo sol moom ji li. waaw ci lu la lay. man daal xamal li mooy. li ma lay wax daal mooy. maag doy suñu ñëw. waaw te dégg naa xoolal wuy ma. après mën ngaa yëg dem mu jox la suñu ñëw wala Mali sax am na fa ñaari atelier Mali. lan. waaw mais yëgal kii ko bàyyi mu nangu ba yëgal léegi parce que ñi may xaar waaw demal mu jox la ngay indi day nëbbatu am na Mali atelier am na Côte d'Ivoire atelier ak ponkalum complexe ca Paris dangaa defar gars yi yëgunu
sa complexe ba ca Paris di dina la man woon man man am ma dara lépp lu ma am rek client yi la inshallah pour si nekk nii bu àggee da ngeen kontaan kon nag léegi mo dem waaw ok jërëjëf merci beaucoup maa ngi fi loo fi kaajee nag nañ doo yow nappi rek yow demal rek waaw ok demal rek ok aca merci beaucoup demal aca jërëjëf. jil jaajëf jil aca ay ñëw rek nga dem ci ni aca na dem na jam te xoolal ram si la yor de kii li muy tekk na kii sa c'est terminé dañuy wax waa Sénégal am na ñoo xam ne day lu waa di liggéey di ca torox rek nit a koy def di ca tedd xam nga ne lii ñëw rek kii toj na rek Adi ko mata ko yeru wa tënge moo ci wuy sama ndey doxal ak moom moo jiit wuy yaay adi ko mata ko yow